Serigne Diop Dieng yaakaar naa ne tey mën nañu wax ne nous avons le verdict du 23 janvier 2022. Les femmes de Benno Bokk Yaakaar département de Dakar par leur engagement si seen mobilisation bu taaru bi si seen taxawaay si seen pas-pas tey yaakaar naa ne li ngeen envoyé comme message mooy que ne y a pas photo. Inch'Allah le 23 janvier 2022 danañu ñun te mën nañ ko wax reconstruire Dakar. am na ñoo xamante ne dafa mel ni dañoo xaw a réeré seen slogan ak seen élément de langage. mënuloo yor une ville de 2009 à 2014 yore ko de 2014 à 2021 ñu dem 2022 nga yeewu ne waa Dakar dama bëgg a reconstruire cette ville. yow kay li nga war a def mooy sagement ñëw def le bilan devant effectivement les Dakarois. le bilan bi ñu war a def ñoom mooy que ne 2009 ba 2014 ensuite 2014 ba maintenant Dakar waaye dañ doon seet ku leen mën a jox un cadre de vie décent gisuñu ko. Dakar waaye ñu seet ku leen mën a jox une ville sécure avec de la sécurité dans l'ensemble des quartiers malheureusement gisuñu ko. Dakar waaye dañ doon seet ku leen mën a jox une ville avec des trottoirs zéro sable, un barrage partout malheureusement les Dakarois n'ont pas vu ça. Dakar waaye dañ doon xaar une ville zéro épave, zéro encombrement avec des marchés sûrs, des femmes et des jeunes accompagnés, bien formés et bien financés dans leur entrepreneuriat. Dakar waaye gisuñu loolu. Dakar waaye dañ doon xaar ñu positionné waa Dakar comme étant la plus belle capitale du monde, la plus belle ville d'Afrique. Malheureusement Dakar waaye dañu gis Dakar boo xamante ne dañ ko delloo gannaaw. Les Dakarois devaient effectivement xaar Dakar boo xamante ni ko yore dañoo yaru, ñi ko yore dañoo tey, ñi ko yore dañoo man, ñi ko yore dañoo xam lan la Dakar waaye di xaar. Mais malheureusement les Dakarois depuis 2009, de 2014 à 2021 ont vu des élus locaux, un management de la ville boo xamante ne buñ leen déggee rek ñu ngi leen déggee si xeex, buñ leen déggee ñu ngi leen dégg si xuloo, buñ leen déggoo ñu ngi leen déggu si xëccoo. Dakar waaye ne doy na dañoo bëgg a jël suñu ville Dakar jox ko ñoo xamante ne dañu jaamu soxlay Dakar. jël Dakar jox ko ñoo xamante ne bu ñu xëyee danañu xool lan la Dakar soxla ñu taxaw si. Dakar dafa soxla mu nekk une capitale boo xamante ne la sécurité va régner dans les quartiers. Dakar dafa soxla un environnement sain, un Dakar vert avec des jardins partout pour que les familles puissent s'épanouir. yéen jigéen ñi Dakar da ngeen soxla bu ngeen bëggee financement dem en réalité dans les institutions, mais des institutions accompagnées par votre ville avec un financement adapté des fonds de Dakar. Dakar boobu moom lañ leen bëgg defaral tey. moo tax quand je vois les femmes de Dakar ñu taxaw tey comme un seul homme taxaw ne ma le 23 janvier 2022 danañu la jox Dakar dama naan alhamdulillah parce que le Dakar réel est là devant moi. Le Dakar réel ñu ngi nii toog yéen yéen a yor famille yéen a yor xale yi yéen a yor njaboot yi soxla ngeen maire boo xamante ne bu xëyee préoccupation mooy mu taxaw xool nan lay fajee soxlay Dakar waay. bon nag seen engagement rafetlu naa ko et à mon tour je prends l'engagement
devant les Dakaroises et les Dakarois, ici et maintenant, devant les femmes de Benno Bokk Yakaar, d'être un maire exemplaire, un maire qui va cultiver l'exemplarité et la redevabilité. C'est cela que Dakar a. Bon nag bés bi rafet na ba pare yaakaar naa ne tey ku gis lii di nga xam ne ñi jóg pour jël Dakar en 2022 ay responsable lañ 19 communes ñoo xamante ne ay responsable rek ñu mat ñoo fa nekk ñoom ñoo taxaw pour bëgg a jël mbir bi defaraat ko bon nag li may wax les femmes de Benno Bokk Yakaar mooy mobilisez-vous dans les quartiers, entrez dans chaque concession, dugaleen dans chaque maison, entrez dans chaque chambre pour apporter le message de la coalition Benno Bokk Yakaar, qui est le message de la reconstruction de la ville. En vérité, dañu war a tabaxaat Dakar, dañu war a defar Dakar bu bees, Dakar bu ñu naw, Dakar boo xamante ne boo demee à l'international di ko représenter danañu xam ne kii représente Dakar ce n'est pas quelqu'un du Far West, mais c'est quelqu'un qui est effectivement d'une certaine maturité pour pouvoir représenter la ville capitale de notre pays. loolu la ñuy xaar. kon nag ma terminer l'honorable ma terminer di wax ne li ñu def tey c'est juste un avant-goût, mais fa ñu jëm yéen lañ koy àndal si quartier yi. lu tax ma ne yéen lañ koy àndal si quartier yi parce que man maay tête de liste Benno Bokk Yakaar fii si Dakar. xam ngeen ne la liste est paritaire mooy dañooy jël góor teg si jigéen ba ñu nekk leen si teg son excellence le président Macky Sall dafa teg loxoom si Ndeye Saly Diop Dieng moom lañuy teg kon mën naa wax ne Ndeye Saly Diop Dieng moom moo topp si Abdoulaye Diouf Sarr pour que madame moom ak ñi topp si ñun ñëpp ñu dem seeti Dakarois ak Dakarois yi wax leen lan lañ leen di indil pour Dakar. programme boobu nag programme bu ambitieux parce que bu ñu koy présenté Dakarois yaakaar naa ne da nekk bés boo xamante ne bés bu mag la. Dakar waaye danañu xam ne benn ñaata ak Sam ñaata bu wóor nañ maa ngi leen di remercier bu baax.